ñu dalal ko mu fas yéene ànd ak ñun ci tomb boo xam ne bu mat a bàyyi xel la, tomb boo xamante ne xaj na ñu baree bari am na lu bari luñ ci umpule, ñu baree bari tamit lañ ca xamoon xaw nañu koo sàggane. kon mu baax saa su ne ñu war di ko waxtaanee ngir ñi ko xamuloon xam ko, ñi ko xamoon te xaw koo sàggane tamit ñu fàttaliwaat leen ko, muy wàllu diye loo xamante ne lu am solo la ci lislaam, waaye nag xaj na nit ñi xaw nañ koo xaw a sàggane tuuti. kon day baax nag ñu koy fàttali, su ko defee ñi ko xamuloon xam ko, ñi ko xamoon tamit fàttalikuwaat ko di ko bàyyi xel. kon tom boobu nañu ànd ak Serigne Souleymane Pouy muy bàyyi ko ba fële ci jam ñaajo, fas yéene ànd ak ñun ci fitnatun ka qita'il laylil muslim, muy ay fitna yoo xamante ne wala fitna boo xamante ne jaaxal na ñu bëree bëri wala jaaxal na àdduna yépp. kon incha allah tom boobu la Serigne Souleymane Pouy fas yéene ànd ak ñun suba incha allah. kon li ñuy def rek moom mooy dañuy jox kaddu gi Serigne Mbacké Abdourahmane ci tom bu am solo bii nga xamante ne moom la ñu fas yéene baaxee. yàlla na ko yàlla defal tawfiq defal ñu ko. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وآله أجمعين. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi leen di nuyu, aleykum salaam, te di leen ziyaara, di tàmbulee nuyoo bi ci sunu kilifa yi dëkk bi na ci seen loxo, tàmbulee ko ci sëriñ Abbas mi kilifa gu mag gi ba ci ñépp ñi ne ci ronam, waaye di beral kenn koo xam ne nag sama maam la, sama xarit la, muy sëriñ Bachiru di ilimaani dëkk bi, di ko siyaara bu baax, di ko ndokkeel, waaye di beral nuyoo it muassasatul wafa bi xuquqil iman ci taxawaay yu am solo yu ràññiku yi nga xam ne réew mi yépp ñu ngi koy seere, rawatina ci biir weeru koor wi nga xam ne yu baax yépp baax, waaye rawatina bu weer wi tàbbee ñu ciy liggéey liggéey yu am solo ci ëttub borom daaru bi nga xam ne ku fi toog di tasaare xam-xam kenn du la wax ne la lu tax ngay toog foofu. kon ñu ngi leen di ndokkeel, di leen ñaanal yàlla tawfiq ak taysir ak liggéey bi gën a jëm kanam. maa ngi ànd ak sama mbokk mii nag di sama nijaay sëriñ Abdourahmane Lo, ñu jógee Touba ñëw kon bëgg ànd ak mbokk yi ci tomb boobu nga xam ne sëriñ Modou Kara wax na ko léegi, muy tomb boo xam ne néew na lu ma dégg ñu di ko waxtaane ci mbooloo, doonte ñun ñëpp ñu ngi koy jàng ci téere yi, waaye li gën a bari dañuy romb jàll ba daa mel ne dañuy jàpp ne yitteelut, du lu ñuy dund, kon jërut sonn. ne buñ demee ci risaala bu ñëpp xam alxayrawaani radiyallahu anhu wa rahima, dana ja fekk muy lim nangam yu baree bari
ni diyee war na ca nangam diyee war na ca diyee war na ci nangam waaye dafa mel ne dañ koy romb jàll rek waaye toog di ko waxtaane walla boog ñu di ko dund bu fekkee am na it ci sunu gox yi lu néew la man mën na maa wax ne benn yoon laa mës a dégg fii koo xam ne joxeel nañ ko diyee ci addu yàggut yi ku ma am nattu dal mu gëstulu li war ci diyee ji joxe xamoon nañ ci sunu histoire it sëriñ Mbàkke Buso radiyallaahu anhu mas naa bind mbind moo xam ne aju woon ci askan wi booba lu xaw a mel ne diyee moo taxoon mu bind ko tudd ca mbooleem ñi nga xam ne ñoom la war a soxal waaye lu weesu loolu boo génnee téere yi dootoo gis jenn jeexit juy wax juy jëmmal diyee kon moo tax ma jàpp ne tànn gi ngeen ko tànn ngir waxtaane ko lu am solo la day jëmmal rek ne daara ji kon mi ngi dox ci lépp lu war a amal njariñ nit ñi war leen a soxal ñu fexe ba ubbi ci boppi nit ñi kon yàlla na yàlla fay ci yittewoo googu te defal leen ci ndab maa ngi ko fas yéene tënk nag ki xamle lan mooy diyee ban solo la am ba tax ñu war ko bàyyi xel lu koy waral lan mooy tax bu amee diyee war a am ak nu muy toll ak ku koy joxe ak buñ ko joxe ba noppi nuñ koy def insha allahu taala waxtaan wi du génn tomb yooyu. diyee alal la joo xam ne day war ci sababus bakkan bu faatu la bokk bakkan bu loru nit bu loree bakkan mubasharatan wala tasabbuban ñaar yépp dana am diyee dana war ngir nit ki moo faat nit ci ay zuruuf waaye dana war ngir nit ki dafa sabablu lu tax faatu am donte faatut mubasharatan waaye moo sabab faatu diyee dana war ngir faatu nun ma ko waxee waaye dana warit ngir loo xam ne gaañu gaañu la waaye aggul ci faatu donte loolu am na ci boroom xam-xam yi ñu koy wutal weneen tur ñaare dañ koy tudde arsh mooy gaañu gaañu boo xam ne la ci laaj ci alal matul dee ju mat nga xam ne qaadi mooy seet walla sax am na ci yoo xam ne nasrot na ci waaye lam wax ne nañ ko joxe matul diyee kaamila téere yi danañ koy tudde al arsh wala fi di ko firee ndàmpaay ak loo xam ne nag sharia waxu ci benn lim boroom xam-xam bu maandu mooy wax ne kii kat li nga ko gaañ joxe ci nangam rek ma war di ko tudde xukuma mooy maa xakama bihi al adl al aarif kon bakkan bu loro mooy tax dee am loro gi mën naa àgg ci dem ba faatu mën naa àgg ci faatuwul waaye yàq nga ak dundam ba xañ nga ko ab cër mbaa loon di demee ba tax nam waroon a doxe ci ak dundam dootu mën a nekk loolu dana waral ñu ne kon dee war na yoona ko tëral nag ajuwul ci ijtihaad li tudd dee moom ijtihaad jëmu ci sharia ci boppam moo ne nangam lañ war a joxe yeneen yi nga xam ne sharia waxut nangam lañ war a joxe ñaari dee su ko tudde dee yooyu xukuma lañ koy tudde wala yu demee noonu waaye yi nga xam ne sharia moo ne joxe leen nangam yoo xam ne sañi su koo yokk sañi su ko wàññi lu dul ñañ koy jox ñoo coobare wàññilu ko loolu moo tudd ad-diyatu fil islaam baat bi nag masdar la ci wadaa yadi masdar mi am ci aidatu ak silatu niñ ko def moom lañ def diyat mooy xadaf faul kalima wottee ko ak taa ci mujj ga
loolu dongay daar yi xam na ñoo bëgg a wax waaye wadaa yadi mooy fi'al lu am solo nag la am solo gi li ci jiitu mooy ndigalul yàlla te ab jullit buñ ko ne yàlla digle lii war nga ko def rek war nga caa jox yitte te sunu borom moo santaane joxe diya wa ma kaana li mu'minina yaqtula mu'minan illa xata'a wa man qatala mu'minan xata'an fa tahriru raqabatin mu'minatin wa diyatun musallamatun ila ahli illa an yasaddaqu loolu ayatun muhkama sunu borom ne jaaduwut rafetut dëgganut ci ab julit muy rey ab julit xanaa njuumte am